waxee woon sa ouverture ba nee na tey nag dañoo seet si ndaanaan wax dëgg yàlla mu nekk ku am jom nekk femme battante nekk koo xamante ne ni réew mi yëpp ko xam ndax day liggéey bu mucc ayib ba tax na damaa dugg si ay biir mbokkam ba léegi seen biir émission pied partout dama dugg si ay biir mbokkam daal di laajte kan mooy Ndeye Ngor da nga fi am suñu benn yaay dama koy daal di jox moom tamit mu daal di ñu wax tey kan mooy borom bis bi. ñu ngi lay fay waa Jamaatu bi ça va yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. man mi ngay laaj bàjjenu Mami Ngoné laa man maay jaamu papaam waaye Mami Ngoné tubaar fakal macha allah sama cat ak sama catal morom li ma mën a wax ci moom bëri na mooy sunu taaw di benn doom bu jigéen macha allah am jom lool am fulla am fayda macha allah personnalité am li ci baayam mooy sama cousin di ci yaayam loolu la jël dëbbiru ndeyam la jël te doom bu màggee dina gërëm mbaamu xarab dafa màgg nag gërëm waajuram ndax yaayam bi muy lu tuut la wàccoon ci ñun tubaar fakal macha allah defu fi délit defu fi danger lu dul ñaw pusoom la yor di ñaw ci famille bi fonk goroom fonk ay njëkkeem bëgg ma lool tubaar fakal macha allah sama kër gii ma dëkk nii moo ma ko tabaxal ba mu yegg mu jox ma caabi ji kon mami su bonee tey bal tàkk ci kawam personnalité bii ñu ko xamee tubaar fakal moom la nàmp ci waajuram bu jigéen donn ko ci baayam tubaar fakal référence ci dëkk bi mu juddoo tubaar fakal ba màgg ba day nii mu day kenn mësul dégg ci moom dédi kenn mësu ko dégg ci dara naka sudul noonu lu dul jàkk ju demewul noonu mu daaneel ko tabax ko ba mu rafet def ko jumaa di dimbale jaami di dimbale ay mbokkam di yóbbu nit ñi Makka tubaar fakal ko amul foo dëkk mu dugal la fa di dimbale nit ñi ci dépense doom ju judd mu tudd la ku dee Gueule Tapée ba Bargny ba yeen mu dëjël la tubaar fakal macha allah kooku mooy papa yi Mami Ngoné kon Mami Ngoné mënul bon su màggee liggéey rek lañ koy xamee te nag tubaar fakal société bii mu ubbi tudde ko yaayam macha allah tudde na ko grande dame tudde na ko man mooy sama première dame muy madame Seck Adama Ndaw mooy yaay Mami Ngoné taawloo Mami Ngoné muy jigéen taawloo Amet Ndooy tubaar fakal Mami Ngoné topp ci moom tubaar fakal ak sama caadi Babacar ak Fara ma di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér jàmm ak salaam xéewal bu sax dàkk yàlla bu jàmm dee benn xéewal di benn sutura di benn gudd fan di benn yàlla na ko yàlla jox Cheikh Seck ak Adama Ndaw ak ay njabootam Mami Ngoné nag wara ñaawul jëndeeri géej ak ndumbe ñaawul jëndeeri géej ñi ngi ko tuddee maamam bu jigéen muy ajaratu Maam Ngoné Ndoye yaayu Cheikh Seck xaritu Cheikh Seck mu jur doomam ji bëgg ko lool tubaar fakal la macha allah Mami Ngoné donne ko ci maamam Tafsir Amadou Seck bu maam Demba Seck donnay maam Aïssata Gueye Ngoné Diop Amandaw Gueye Ngoné Diop bàyyi di si jaan waa sur Seck Ndiaye mbaaw sama taaw bu jigéen bi yow ñi nga doon fekkoo leen fi tubaar fakal la macha allah doom ju baax ju am personnalité ràññee ay bàjjenam personnalité bi ci bàjjenam yi la jël personnalité bi ci ndeyam la jël personnalité bi ci baayam la jël yal na ko yàlla lafal cat borom maamu général yi borom maamu ilimaan yi borom maamu alim yi maamam ju mu am ma nga ca néegu Bargny waa sur Seck Ndiaye mbaaw donay maam Aïssata Gueye Ngoné Diop Amandaw Gueye Ngoné Diop bàyyi di si jaan penda mbenga jéegu yéen dàq yaay sikoor antu yaxara ci mbaaw dem ba yaxara ci mbaaw moom yi dundal loo dund doyul société bi day gën a yaatu ku ne dina ci xaj ku réglé ku am personnalité bëgg a liggéey dina liggéey ci yow ku réglé ku téye loxoom dina liggéey ci yow Seck man de maa ngi lay ñaanal société bi yàlla na dund ba fa ma dëkk nga ubbil ma ko fa ma ciy tiitaru ci barke Serigne Babacar Sy Malick papaam boo ñëwee Tivaouane di nga ko fonk boo ñëwee Tivaouane di nga fonk yaayam muy bernde rek di joxe tubaar fakal macha allah ànd ak Mami Ngoné seen taaw bu jigéen bi ak Amet Ndooy macha allah sama taaw bi yàlla na ko yàlla lafal cat société bii ñu tuddee Damas yàlla na gudd fan lool ba yaatu fu ne ñu ubbi ko fa ba ubbi ko Fuuta ak Bargny ak yéen ak fu nekk yàlla na ko yàlla def ci barki Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam merci beaucoup. maa ngi tudd Ndikku Kan sama maam bi jur sama yaay ak maamu Cheikh Seck bi jur Mami Ngoné sunu maam yee bokk benn ndey te bokkuñu baay Tafsir Amadou Seck ak Alaaji Ilimaan Ndiaye ak Abibou Ndiaye mi ñu duppee maamu papa yi Mami Ngoné ak Mame Rassoul Ndiaye ñoo bokk benn ndey Aïssata Gueye leen jur Aïssata Gueye ak Amandaw Gueye ñoo bokk ndey ak baay xale yi ki leen jiite tubaar fakal macha allah
sama rek sama xarit di caat di doomu ndeyu Mami Ngoné keroog ba ñuy takk Mami Ngoné gisuma lu mu defal bañ koy ngénte it gisuma lu mu defal bëgg ko ndax bëgg goo gis yëga koy fay Mami Ngoné moo bëgg Fary Diouf bëgg Mami Ngoné di xale bu fidèle moom it xale bu am personnalité ndax xam naa Mami Ngoné ku amul personnalité nangoo liggéey du ànd ak moom mu ñëw nag fekk ci Fary bëgg ko lool di ko xool ca kaw teg ko ci place Damas bii mu nekk restaurant ba Fary Diouf moo fa nekk di togg ceeb yu neex macha allah ànd ak ay état-major am yoo xam ne kenn du yàqal Mami ku nar a yàqal Mami Fary moo la fay jëlee Fary nag moo def surprise bi macha allah moo ma tax a jóge ba Tëngéej bi nga xam ne yaay Mami Ngoné fa la ma tabaxal kër ma dëkk fa sama mag ji moo ma hospitalisé woon bi ma génnee yàggul vendredi passé Fary bëgg lool nag tubaar fakkaal la Mami Ngoné ne man nag bu doon sama sago da ngay déplacé wu ñu defal ma surprise bii Mami Ngoné ndax Mami Ngoné lu ma def ci moom doyul bëgg naa ko teg naa ko ci place bëgg na ma teg na ma ci place ànd ak état-major am ñuy liggéey nag liggéey bu sell bu jaar yoon macha allah Mami daal li ma koy ñaanal xale bu ñuy takk te jaaroo ci Mami mu defal la sa servir defal la say ambisgër ak say yu baax perte nga Mami Ngoné macha allah rabbi xale bu ñuy takk te woowoo Fary mu boole la ak Mami Ngoné perte nga kon maa ngi leen di ñaanal seen ànd bi yàlla na yàgg te sax yàlla na ko yàlla gën a yokk rattaxal diggante bi yàlla dàqal ñu seytaane ak musiba ak balaa di ñaanal laat sama taaw bu jigéen bi Mami Ngoné Ndoye buri yaay ndegg Jóob yàlla na yàlla guddal say fan ndegg bu mag ak ndegg bu ndaw antu yaxara ci mbaaw dem ba yaxara ci mbaaw donay maam si koor jaañ ama njaaye gubeeg gilaay njaaye gubeeg maar njaaye gubi maam joo am ma nga ca jumaay bari yàlla na yàlla guddal sa fan waaye Fary Diouf maa ngi lay ñaanal yowit sa ànd beeg sama doom ju jigéen ji yàlla na ko yàlla fel gudd fan lool nga sut sa baay bu baax bi des te dese barke bi jërëjëf ma chérie. Fatou wayal jigéen ju baax te am jom nangoo liggéey laay wayal jigéen ju baax am jom nangoo liggéey man laay wayal nee naa
ne pied partout fu nekk lay dugg ba tax na tey damaa ñëwaat jóge Wakaam daal di ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy si beneen bi waa Damas oote seen anniversaire ma ñëw fekk fi sama xarit sama doomu nday ma daal di koy jox sama micro bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur yi ngi seetaan nga wax ñu tey lan nga yëg si bés bi. tey moom wax dëgg fa yàlla damaa kontaan parce que Damas di fêté 1 an am dañuy ñaan yàlla fêté ko ay ati at macha allah ñun daal suñu mbégte fuñ ko natt daal weesu na ko macha allah daal kontaan naa daal macha allah suñu patron bi nag ñu koy ñaanal yàlla may ko ay Damas parce que kenn du moom macha allah baax na yaatu na boo ko fekkee ak ñun sax day mel ni ay morom lañ doo ñëw sax di xalaat ne patron la ak ay élève am macha allah dañuy ñaan yàlla daal Damas doon ay Damas incha allah yàlla mën na ko yàlla def. Thank you, Lord.
sama yéene ma leen seen ci àddina jënd la dugg fa ne la ñaana yóbbu la maka la yéene teg si yaay boy yaay gile yaay sama everything bëggal ma li ma la yéene xam ma you don't know nee naa la maa ngi biir Damas kon nag su ma ñëwee fii du ñàkk ma xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi fiy liggéey ñu daal di ñu wax tuuti kan mooy Ngoné. waaw Ngoné mooy suñu patron nit ku baax nit ku oyof gëm li muy def li mu bëgg nag moom boo koy def moom doo amal moom benn problème ndax bëgg na liggéeyam bëgg na tout le temps yaa ngi toppatoo ay client am def ko daal ku baax la daal bëgg nañ Damas dem si kanam. déwénee ñu koy féete ay année incha allah vraiment Damas daal dañoo bëgg daal ñu gis ñu ci kanam waaw ñaanal leen ñu Damas ca kaw ca kanam incha allah merci beaucoup. ayca comme ni ma ko waxee woon ba léegi maa ngi biir Damas nee naa dama fi fekk ay serveuses yu jongoma ay gérantes yu jongoma macha allah dama koy nuyu bu baax a baax bàyyi ko ma nuyu ñu ngi seetaan nga wax ñu tur bi ak lan nga fi Damas. salaamaaleykum man je m'appelle Awa Ba. maa ngi nekk Damas depuis daaw maa ngi nekk gérante en même temps vendeuse biir Damas. biir Damas lan mooy séegi tey seen anniversaire mu nekk seen premier anniversaire. mu nekk suñu premier anniversaire mu doon suñu contentement ñu nekk ak suñuy patron yu baax yu ñu respecté yu yëg nit man depuis presque ba Damas nekkee Damas ba tey maa ngi Damas mais sama yokkute ak sama avantage rek laa ci gis ba pare ñuy jaay lu neex. waaw doo ñëwee ñu accueillir bu neex sourire bu rafet waaw suñu patron yi jël ñu def ñu comme seen bopp ak seen yaay dañ leen di ñaanal juste ñu am yeneen Damas yu gën a bëri fii ci Dakar wala partout dans le monde incha allah loolu lañ. lan ngay wax sa Ngoné sa patron. Mami Ngoné mention spéciale à elle juste moom dama koy ñaanal rek moom man maa ko bëgg nga am sa employé ba pare mu bëgg la faf man tamit ma ñëw mu gën ma bëgg. mais man maa ko bëgg dama koy ñaanal yàlla jàmmal ko bàyyi ko borom këram bii di monsieur Ba di suñu frère ñooy ñaanal yàlla gën leen sàmm njaboot bi Damas jëm kanam incha allah. jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant waa Diama TV. ayca mi ngi noonu ma nuyu la bu baax a baax léegi da ngay nuyu ñu lay seetaan nga nuyu say liggéeykat. waaw maa ngi nuyu ñëpp ak liggéeykat yi ñëpp a ngi fii tey boo gisee ñu ngi nii def fête bi mu nekk réussite parce que ñëpp ci jàpp vraiment ñëpp bëgg entreprise bi dem ñëpp bëgg Damas bi dem fu sori donc dama ci kontaan vraiment. su ma la waxoon tey kan ngay remercier tey. tey moom vraiment mënu ma leen sax ñëpp laay remercier parce que vraiment ñëpp ku nekk am na ci loo xamante ne jàpp nga ci ba ñu egsi fi ñu egsi tey donc vraiment maa ngi remercier ñëpp amul benn distinction vraiment waaw. tey su ma la waxoon tey nga wax ak say cliente parce que Damas ñëw naa fi gis naa clientèle yi ni ngi ñëwee lan nga leen di wax tey sa jour anniversaire bi nga xamante ne moom mooy sa restaurant. xanaa di leen remercier ci liñ ciy jàpp ba pare di leen wax ne que ñu ngi leen di gis te surtout que ñu ngi leen di jàpp ñu def fii comme seen kër ñu ñëw fii am fi lu leen neex am fi ay lekk bu neex ak service bu neex
donc ñu ngi leen di remercier vraiment kontaan nañ gis nañ depuis bu ñu ubbee ba léegi ñiy ñëw ñooy ñëwaat ba tey vraiment kenn bàyyi ñëpp ñu ngi jàpp te bañ a bàyyi waaw nag leen di remercier bu baax vraiment et puis ñuy ñaan affaire yi yokk ñoom tamit ñu indi ñeneen et puis ñu dem waa ñu avancé incha allah. mu ngi noonu xam nga li yëpp lu ko waral nag mooy ki nga xamante ne moom mooy Fary moo ma fekk ba télé ba woo ma ne ma sama doomu ndey dafa xewle mu nekk sama mag nekk sama lépp ma bëgg nga ñëw jëlal ma li tegal ma ko télé bi ñëpp di ko gis ndax li mu la defal yow li nga ko defal moom amul sa fay looy wax si loolu te am na ay surprise yoo xam ne defal nañ la kon avant te yëgoo ko am naa bu ñu daw affaire bi di nga ko seet. waaw dëgg la mu ma koy wax surprise bi kontaan naa ci bu baax Fary dafa nekk nit ku baax ñoo tamit ñëw di boole ñëpp di wax ci lu baax wax vraiment di def lu baax tamit jàpp ci affaire bi jàpp ci liggéey bi te xaaru ci dara vraiment ñu koy remercier tamit bu baax a baax ñaan tamit ànd bi yàlla gën a yàgg gën a law gën a fructueux incha allah waaw. lan ngay wax télé Jama TV nga xamante ne ñëpp lay seetaan adduna bi ñëpp lay seetaan nekkul télé boo xam ne dafa yam si gox kese. xanaa télé Jama TV di leen remercier parce que ci suba ba léegi yéen a ngi fi toog sonnoo leen bàyyiwoo leen meroo leen xaadiwoo leen mais ñu ngi leen di remercier bu baax a baax et puis seen télé bi yàlla na dem tamit ñu koy dégg fu gën a sori chaque événement rek ngeen ñëw tamit di teew di ñu jàppale waale incha allah. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo kon nag man mbégte rek laa amoon ak contentement baax a baax ñëw fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay serveurs yi ñaawul yi restaurant bi ñu jonga ma rek a fi nekk macha allah pied partout la kon lépp siy dugg ba tax na dañ koy remercier moom borom place bi remercier aussi Fary mi nga xamante ne lépp moom moo ko waral ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal lépp si liggéey bi jaajëfal ñëpp di jox di dagge ñëpp si pied partout beneen émission incha allah di jaajëfal ki nga xamante ne aussi moom moo fi taxaw moom tam dañ koy ñaan bu baax a baax anniversaire bi fête ko ay yu bëree bëri chaque année nag incha allah Jama TV day ñëw ba fekkee beneen télé nag beneen télé ñëw foo lu fa fa toj.
donc comme ni nga ko waxee dañ toogaa ki nga xamante ne moom mooy belle-mère am borom Damas dañ koy nuyu bu baax a baax jokko waa ci waaye bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Jama TV lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu képp kuy seetaan Jama TV. lan nga ñu mën a wax tey si Ngoné. ci Ngoné sama doom la xale bu baax xale bu yaru bu nangoo liggéey bu farlu très très respectueuse vraiment moom dañ koy ñaanal rek doom moom su yaroo baax déggal ay waajuram moom dañ koy ñaanal di ko encourager. lii mu sumb nii di restaurant Damasam bi di ko si ñaanal mu nekk chaîne bu mag nga xam ne dinañ ko dégg à l'international incha allah. kontaan nañu ndax daaw ne gi ni si ñoo ngi fi woon ci ouverture restaurant bi ñu fi ñëw tamit durant toute l'année mais ñu ñëwaat fi tey saa yuñ fi ñëwee gis ñu am yokkute macha allah. ak seen personnel bu dévoué bi ñoom daal ay jàmbaar lañu xale yi vraiment yal na leen yàlla taxawu lépp lu ñu bëgg ci seen liggéey bi yal na la ko yàlla defal lu kawe seen njort. jaajëfal bu baax a baax. merci c'est moi qui vous remercie Jama TV yéen tam ñu ñaanal leen yàlla def barke ci seen liggéey allez au revoir et bonne continuation merci.